salaam waaw man la El Hadj bu Sonko lii moom c'est obligatoire pour tout le monde amul xaj amul seet man El Hadj man je fais une déclaration sama compte maa ko moom yaa ngi dégg sama compte maa ko moom yéen a ngi may dégg gis ngeen kii ma sol nii ah mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell yéen ñëpp laa wax yéen ñëpp ñi aimé ñi partagé ñëpp laa ki topp sama TikTok ku àndul ak Seydina Ousmane Sonko mu sell ngir yàlla génnal désabonné wul sama compte nëbbatuwuma man maa ko wax ku àndul ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye ku àndul ak ñoom ngir yàlla génnal sama compte je veux des moyens s'il y en a je veux des moyens et ça ne me dérange pas du tout